Nieni musolu fayi jali pe mola. Alikana ngini kamba na kafoko. Magama mandi mani musolu te balawo. Wala dingo mala kafoko. Aissatou Touré wax ci li nga xamné moy walé djubluway politique bi mu djublon li di cadre yi wax moy né Gambia dé mën nañ ko wéccé mu génné mel Gambia ñu isi wéccé ko bo xamné dina isi yokuté wéccé ko bo xamné moy li or ngir yokuté élégdé tay lañ ko mëna liggéey té niñ koy défé moy né dinañ am fit déggu ci li nga xamné mom lañuy def pour mëna jaakarlo li nga xamné modi suñu jafé jafé yi mune seddu na ne Gambia de dom yi nga xamne ño fi ne ñu bëgg liggéey leen te ñu takku di liggéey leen te bëgga jamma ñaar fukki at yi passé seddu na ne fum dem ci biir réew mi li mo gis ne moy goor ak jigen yu takku ci biir réew mi muy ci dekk yu mag yi muy ci téeru muy ci dekk yu ndaw di tey dégga na li nga xamne modi señ mebet yi ak li nga xamne mom lañuy wax deglu na be dega si jafé jafé yi nga xamné mom lañuy nekk taxna lolu mu jël yëkatiko pour gis né ndeké Gambien yi yeen tax mu bëgga jog bolé gémiñam ci li nga xamné modi yokuté pour ñu isi wéccé ko ci biir réew mi ci jafé jafé yi ño am ci kom kom gi ak nit yi mëna amaat señ bopa génn ci ndiam yaak wi nga xamné mom lañ nekk tayit li nga xamné moko or moy né Gambie yépp ñu ngi am lo xamné soxal na leen moy né yokuté réew mi ñu génn ci notel gi ñeekk ak toroxal gi ak li nga xamné moy jambat gi te gis né li ñuy def fim nekk ni ci jamono yi ñeekk ci nguur gi ñeekk yoyu moy jafé jafé yi nga xamné nit ñaan ko janku wantel jafé jafé yi nga xamné mo am ci bunti liggéey kay yi ak luwa yi nga xamné mom la nit ñi di jëfëndé ko ci biir réew mi moy né ñi am doolé den jël nit ñi tital leen ragal lo leen be ñu ñaaka yaakar ci señ bopa mu né tay ji doomi Gambia buy wax du ñëmëña wax li nga xamné moy xalaatam dégga mu ngi dekk ci ragal ak tit ngir né nguur gi nga xamné mo fi nekk ragal lo na ñepp be légui kuy wax sax da nga gestu sa gannaaw mu ne ci jamono jiñ tollu nak li nga xamne mom lañ wara def moy ne pour jotat suñ bopa ñun ñoko mëna def té niñ ko mëna defé moy jël suñ carte yi pour isi wéccé ku go xamne dinañ momat suñ bopa génn ci li nga xam moy tit ak ragal gi nekké ci biir réew mi fi té gis né loi yi nga xamne ñu ngi leen yaxa ñu défarat leen ben nit ñi mëna amaat suñ bopa comme niñu ko suñ loi mais réew mi mayé di constitution bi liñ sétlu fim nekk ni nguri APRC li opa ñaar fukki at yi ñi ngey yaaxa suñ xaalisi réew mi Gambien si ñi ngi bëgga soppeku ñi ngi bëgga gis li nga xamne modi seen yaakar way APRC liñ leen digon gisuñ lan la ci liggéey pour gis ne ñu yaakar gogulé mëna mat mu ne ci at yi passé gis ñeñ ne kom komi Gambia mu ngi gëna yaaxu ngir liko waral moy ndimbal giñ dan am ci biir rew mi ak ci bitim rew lolo nge gena wañeku taxna be suñ ko xaliss rew mi mu nge gena yaaxu taxway bi nga xamne mom lañ wara taxaw pour gis ne amna sarta yu bax yu wara doxal lolu yoy yep yaax nañ ko be gis ne legi bitim rew sax pour am fa ndimbal lu jafé jafé la ñi nga xamne ño nekk ci doole gi fim nekk ni deklu wuñ li nga xamne moy mebeti nit ñi ci wali politique ak kom kom gi niñ ko wara doxale
li nga xamne moy pour dugal sa gemeñ ci waxi politique dafa don lo xamne ñu ñu ci tenka parce que parti yi bari ak nit ñu bari nga xamne señ xalaati lañ am pour gis ne ñu bok ci wali politique bi amatuñ ko ngir ñeppangi ñaaka doole fim nekkani liko waral moy ay nit ñu neew rek ño yere doole gi bañ ne doomi rew mi duñ am señ bop ci biir lolu ne ñi mënatuñ ta wax li di señ xalaat té su féké yeng léna défal dara nangotuñ léna wax ñom kaddu yi ci am pour ñu mën ko woné ci li nga xamné moy momat suñ bopa génné ci jafé jafé lé jaxlé yi ñ am té gis né doolé gi nga xamné mo wara tassaro ci biir réew mi ci kilifa yi nga xamné ñoko wara am lool yeb mënatuta am li nak fokk ñu jog ci gis né taxaw nañ ba gis né doolé gogu déllu wat ci nit ñi mu né li xalaatam la né su fete doguna ci ne ñun ñepp suñ taxawé dinañ mëna isi Gambia bo xamné moy gën ci Gambia bi ñekk ci jamono ji ñekani té loolu niñ ko mëna défé moy ñun ñepp ñu débolo du suñ xalaati politique pour ñu nekk ben gis né dinañ isi waar li nga xamné modi mom suñ bopa ci biir réew mi bunti ligéy kay yi doxaat ni mu doora doxé sa tay doxal réew mi doxaat ni mu wara doxé luway bon yiñ fi isi pour tenka nit ñi ñu mën ko fe génné gis né suñ kom kom bi yok wat na degeer na li nga xamne moy wali politique bi tamit ñu mën ko délo ci nam waré ku nekk mëna def la la neex ci wali politique e su ko defé ñepp em ci rok su lolu amé gambien si ñom dinañ mëna tan ki nga xamne modi señ jitt biñ bugal señ bopa mune mom de doguna ci ne suñ ko tané dina taxaw juromi at rek ci bir réew mi pour jité ko gis né li nga xamné mom lañ wara liggéey ñu def ko ba gis né soxali nañ Gambia génné ko ci jaxlé gi nga xamné ak yaqku yaqku bi nga xamné mom lañ nekkani mune réew mi ak yaakaaré suñ doom yi élek ñu ci jaxlé dé té suñ taxawut dinañ gis né duñ ko mëna nekk di né kenn nit moko def dé mba ñu né ah nañ ci génné suñ gémeñ dédét dañoy bokk ligéya ndor isi wéccé ku bi nga xamné ñun ñëpp ñu ko soxla waxut né nit ki li nga déggu taxaw ci nga sanni ko way mën nga wécci sa pexé ba jotaat li nga xamné mom nga bugga pour def lolu fokk ñu bayandé ko ci yéna yi ñu abalanté dimbalanté gis né ñun ñepp bokka nañ be li nga xamné jafé jafé biñ am ci wali politique tay ñu mën ko génné ci suñ kaw mu né lim jang ci limo ligéy ak nit ñi muy goor ak jigen mag ak ndaw ci biir réew mi mbaye borom xam xam moy né gambien ci fim né ka den soxla président bo xamné mo leen di ligéyal waye nekut né ñom ñoy wara ligéyal président bobu leen liko waral moy ñu gis ñu am nañ président bo xamné li di constitution réew mi ni ñi d'accord ci ak loi réew mi ni ñi d'accord ci ak de tereline bo xamné tereline bu jup te bax la mu doon lo xamné saxal nañ ko ci biir réew mi fi gisat né li di suñ kom komi réew mi mu ñëwaat ni mu waré comme niko gambien yi xalaaté éné ko mu né nit ñi dé suñ leena defal dara war nañ ci am cadre pour wax ko ci waye ne yow di nga doon ko xamne yow rekay wax yow rekay gis yow rekay deg lolu du lo xamne dina mëna dem su fekke ne dañ bëgga am li nga xamne moy suñ bopa ci li nga xamne moy mbiri démocratie dega dega moy ne juromi at bu neka dañ wara sani carte waye mbir mi amut fofu so dege démocratie dega moy ne nit ñi waxtu bu neka li xew ci seen rew war nañ ci mëna duggal seen gemeñ mu yokute rew mi ak lo xamne moy seen dunda yi ak seen dekk yi pour gis ne ci seen gox yi be ci seen village development committee yi ñi fa neka dañ wara neka ño xamne li ñoo jité dañ ko jité ngir ngeen yi nit ñi ñepp pour gis ne rew mi du gëna té yaxu fokk ñu taxaw bolo ñun ñepp nekk ben gis ne ñu isi dundun gu rafet gu es bu isi yaakar mbugel ak gis ne ku nekk normal nga sa morom ñu gis ne amaat nañ suñ bopa ñu gis ne nit ki ci li ngay def su luwa nga ko tek jamane ñoy ñu gis ne li nga xamne mom la gambien ci buga amu dara luñ mëna def gannaaw lolu pour gis ne tamit kenn du nekk di toroxal sa morom parce que da nga nekk bi heet mbala bala heet mba di bi de ne nga nekk mbala bala diine mba da ngay bokku xalaat ci wali politique lolu doonul lo xamne dinañ ko nangu kon gambians liñ wara def moy ñu delo waat suñ bopa ci niñ xamé won li di gambian moy ne ñun ñepp ben lañ ñu bokk anda ligéy réew mi naat mune gambian de si jafé jafé ju reey lañ nekka ci nguuri APRC te gambian bu nekka soko laaje amna lum la xu wax la mune kon nak mu ngey wax ne nañ leen am fit
taxaw deuguer gis na gambia bi ño am moy gambia bi gen mune kon mu ngi len di ñaan ngeen taxaw ko dimbalé ko be ñun ñepp ñu bokk andat isiwat gambia bo xamné nit ñi duñu bédi mba ñu naan ñu ngi xajarlé nit ñi parce que ci li nga xamné moy ñi ñoo ligéyen dooral ñom ñepp dañ wara doon ño xamné li ñoo def moy luy ar nit ñi ci gambia ak luy ñëri nit ñi lu ko yob ko kanam yob ko nit ñi ñëri ño ci lool lañ bëgga mune kon gambia ci lu momun di def dafa wara doon lo xamne su digante mak yi natangom ak ñi nga xamne ño nek ci bir adina ci di ay natangom su jeflante ñom dafa gis ne li mo def dina jeriñ doomi gambe yeb mune dina buga ñu and ak mom ñu isi gambia bo xamne dina nek ci xoli nit ñi ti xalaati nit ñi parce que doomi gambia isi bitim rew tay ji señ hel ak señ xalaat yeb mu ci bir gambia fi kon nak ñoñu duñ leen mëna bayyi su fekke ne jama neku ci bir rew mi su fekke ragal ak titange ak fitna mom la nit ñi di am julay duñ mëna def señ jula nim waré ñi wara jangalé duñ mëna jangalé niñ waré politiciens ci duñ mëna def am señ sago activists ci duñ na de am señ sago ak yenen kon ñi ñepp ñoy bokka ñu gis nañ am nañ gambia bu es bo xamne suñ kom kom dafa yokku nit ñi am señ bopa lu wa dox jaman ne ñoy ñun ñepp ñu mëna anda nek ben mu ne ndaw yi ci biir rew mi fi ñu ci jaxle bu reey te tas yaakar rek lañ nekké suñ sétlo ci jamané nguur gi ñeek fiim neeka ni mu ngi melni ñoñu baño juddu lañ yaakaroon amuñ ko tay ji parce que signar fukki ati APRC señ luwa yi nga xamne mom lañu doxal moy ne nit ñi liñ yaakaaroon pour ñu diko doxal doxaluñ ko be taxna mebeti nit ñi yaax nañ ko ce li nga xamne modi ndaw yi yaakaar duñ amone suñ magge jaanga wacca dinañ am liggey jaanga bu baax bo xamne mo leena njeriñ wergu yaram bu taxaw dundin gu refet amna bo xamne am nga ci sa bopa tay dina ande teranga ak ñeeka li moy li nga xamne ñepp nga dem diko uti suñ dom yi ñu ngi daw di dem ci yoni gannaaw bi di dugg ci geej gi di dem fo xamne yaax rek la leen day dundal ak pertement ngir ne ñene ñu ci dess mu ne gambia biñ soxla moy ne ñu nekk doomi gambia yo xamne suñ daw yi dinañ mëna liggéey réew mi yokuté dinañ gis ne isi nañ wéccéku pour gambia bo xamne moy gën pour ñun ñepp ñi nga xamne dañ fokk ne APRC nguram carte du ko mona danel ñoña fokk da reer mo len tié comme niñ ko gissé parce que sa carte moy mona danel APRC parce que sa carte bobu mo isi wéccé ku bi nga xamné yow mi bugga nga ko mu nekk wéccé ku bo xamné jamono li di ñew yow bokk nga ci ñi nga xamné yaang ci def sa wala ngir ligéy réew mi ligéy bo xamné élégance bi duñ ci am réccuté su fekke ne liggey nañ ba gis ne suñ kom komi rew mi doxna ni wara doxé julay dinañ mëna liggey ni waré ci señ sago nekku ne xaaliss buñ am dañ ko pissit passaré su ko défé ñu mëna ubi bunti liggey kay yo xamné ndaw yi dinañ ci mëna liggey ñu wacca jaanga am ci njëriñ luñ mundi mëna duga dina doon lo xamné señ sago lañ ci nekké ñi nga xamne ñoy gambien si nga xamne ñoy borom xam xam yi te nek bitim rew mu di len ñaan pour ñu delsi ñun ñepp ñu liggey rew mi mu nek ci bir liggey nguram mom de lim djublu moy ne ñu gis ne li di yokute ndaw ñi ñu am ko parce que dañu wara nek ci liggey yo xamne dinañ ci am dundin gu set dundin bu yiw bo xamne li di señ mebet ci mën ko gis pour ñun ñepp ñu taxaw liggéey suñ Gambia warugal la bo xamné ñu ko défal suñ doom yi ak suñu élèk ak ubi yokuté bunta yi pour yokuté mëna gëna am lool nak suñ ko waré def duñ né ah yalla baxna rek yalla dé bay sa tool ñi nga xamné ñoy doomi Gambia nga xamné liggéey rek mo leen soxal surtout jigéen yi ci biir réew mi fi yag nañ di jiem pour gis ne ñi nga xamne ñoo di politiciens yi ñu jël seen taxaway be gis ne li leen soxal ci seen njobot gi seen kër yi ci bunti liggéey kay gi ci kom kom gi ci nako yi mba am bor mba am marché yi nga xamne dinañ fa mëna jaay seen yef yi yépp lo xamne soxal na leen nguur gi même loi lo xamne dañ ko wara def mo wara jëriñ jigen ñi ak goon ñi ci biir réew mi fi nit ñi dinañ ci wax be sonna def ci seen katan pour gis ne lolu mëna am legui so setlo ñu ngi wara maaj pour wax ne ño lanka
nangotuñ pour kuy daan su suñ doom yi di len yaaxa ba nga nekkat di fitnal nit ñi ci biir kër gi gis ne lepp lu ñuy def ñu boole ci jigen yi ndax jigen yi am ci kaddu ñomi tamit legi jigen yi nangotuñ rek ne dañuy taxaw di nekk ño xamne di setan ba di taccio ko fi ci rek mu em ci dedet passé nañ lolu ñun ñepp suñ bolo ndaw yi goor yi jigen yi ñu liggey dinañ gis ne mën nañu def yokute bu gaawa gaaw ci biir réew mi parce que lela jaaxal moy ne ci wali politique mën nga ko jëfandoko parce que sa cadeau ak sa carte ya ko mom li nga xamne mom nga bëgga muy sa cadeau pour am ko sa carte mo la ko mëna jox li nga xamne mom lañuy def ci wali yow nit ki ci sa dunda nga xamne mbiri politique la jigen yi ci wali kom kom gi mekut ne rek su fekke ne ya nga def ci wali politique warno bokka ci yokute mba su fekke ya nga def mbiri yokute warno bokka ci politique dedet señ xalé yi jafé jafé yi bari lañ nekk di jo jankuwante fim nekk ni way ñun ñepp suñ mbolo dinañ mëna dimbalé bédde ga taxaw doom adama yeb ñu émalé len jigen yi am señ axa ci kër yi ak ci bunti ligéy kay yi axi doom adama dé don na lo xamne ci gis gis gi moy ne ñu bolo liggey delo wat nit ñi ñu amaat seen sago nekk ci teranga ak ñeeka ak or malanté ñun waruñ ta nekk ño xamne dañoo bayéndeku waye dañ wara gis ño nekk ño xamne dañoo taxaw pour né démocratie mu delu ci wat nam waré nit ñi am li nga xamne moy nguur gu baax buy doxal réew mi nam wara doxé té ñu gissé li nga xamné mom lañu doxal dafa wara nekk lo xamné doomi Gambie yeb dina ci giss bopam té ñu gissné Gambia duñ dess gannaaw waye dinañ andak adina ci yeb ci li nga xamné moy doxal yokuté adina ci ak jamono ji ñeek tay ké munta bédé ku nekkal sa bopa doomi Gambie yeb ñi nekk ci bitim réew ak ñi nekk fi liñ bëgga moy am señ bopa bu dessi wat ci biir rew mi mba su len nexé ñu dekk fenen nit way sa yuñ buggé ñu ñew dessi wat ci biir rew mi jamana jum len nexé té féka ñu yek né rek ñomi ci rew mi lañ bokka sani carte bi di hewren ci 10 décembre 2016 bi lo xamné la rew mi ñun war nañu mëna essayer def li nga xamné mom lañ bugga li nga xamné modi ngoru APRC jafé jafé yim ñu issi ci suñ kom kom isil ñu ko be dara mu natatu da dox mu nekk lo xamne rew mi dinañ ko mëna daxa ci 2016 election bi di ñu jublu ci ni ci li nga xamne moy rew mi doxli nam ñi fi bokka bokkuñ diine bokkuñ heet way ñun ñepp ño bokkaleena muy rew mi te duñ nangu kenn jeexal ñuko ngir ñu ni neen la ñi di suñ ndaw yi amul liggey suñ xaalisi rew mi di yaaxu ni ñi amatuñ seen sago li dafa don lo xamne jaaxal na ñepp fim nekkani parti Gambia liko mëna genné fim nekka dé buntay nga xamne ñu gëna ndol ci adina ci suñ réew mi fim nekkani ci jamono joji la bokka li mom su nekké président Dr Aissatou Touré mune dina fexé bé lolu wéccéku mune nguur gi fi ñëkka nekka ci force republique bi é danel nañ ko ci li nga xamne moy yoni soldar di Yaya Jame in 1994 nekkon soldari halel djel nguur gi fokhatiko ci dole li waralon lolou moy ñooñu nuñ doon dundé du dundin go xamné dafa won emalay bopam waye tay ji isina wéccé ku ci suñ constitution réew bi ni mo doxé taxna be légui mune mom dal nekk nguur be dé rek la bugga lolou du mëna am dafa am waxtu lo xamne dañ ko wara émalé motax mu tok fa yaaxalu wa réew mi di constitution bi belu opa ñaar fukki at batay mu fa tok mom lim waxone ne bugguko waye tay mom mo raw li mo yaxa si xaliss rew mi ak aleli rew mi di jënd ay aeroplane ben kër mu jënd ko ay million dollars lolou fakna yaakarna ñepp ñoko gëna xamandor kon mu ngi melni yaakar bi nit ñi amon ci mom tas nako kon waxtu bi jotna mu jog dem abal nit ñi ñun ñepp suñ bolo dinañ mëna isi wéccé ku dé ci suñ kom kom suñ doom yi mëna am liggéey doomi Gambia bu nekka so liggéeyé di nga mëna jëriño té di nga am sa sago gis né ci li nga def ci luwa nga ko tek gis né jigen yi señ axa yi am nañ ko ni waré té lépp li ñoo def pour réew mi dafa wara doon lo xamné kaalé ngay Gambia yépp la docteur Touré né suñ ko sanni les carte mom lim leen ko waxé moy né ben jamono rek la tok muy juroomi at yi
ci bir lolou dina def ligey gi nga xamne mom la bëgga anda def ko ak political party yeb ci bir rew mi fi ngir doomi gambe yeb duga ci ligey bobu len ñu andandor gis ne liño def moy liño dimbalé be li nga xamne mom la wa gambia ntj ñu mën ko am mu ne mom nangul li ne gambia dañ wara wax ne ci loi islam la doxé ngir liko waral amna suñ doomi rew yo xamne duñ julit waye tamit terewut ñu nekk doomi rew mi mu ne mom su fekke ne sanin ngeen ko carta dina doon ko xamne suñ constitution bi lim wax pour ne doomi gambia yeb ñu mu non ño xamne len neex ci dina mba mu neex len ci seen jëfine mu doon lo xamne dinañ ko mëna def gis ne diñ ko dexé ci démocratie la doon nguur gu sel la doon doom adamay am señ axa ak señ walé waref ci bir rew mi fi mu ne kon ndeysaan du boba dinañ delo ci wat liñ xamé gambia moy neuf sa yo gisé doomi gambia mu ngi ré ngir bané xel bu dal moko waral ni ñi musolu faji jali me mola al kana ngi ni gamba naka foko magama manti mane musolu te balawo wala dingo naka foko le